عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله وهاب يا رزاق يا ملكي افتح وهب لي واسكنكم أنا ضيف أسر عاجلا بالبسم محمد حتى أقسم دين الله أكنا يسر جوني توبا وحمني وقني أدر وراه وطلب بسم كان لك السماء والأراضي وهو أبداع شاركني يرد مسكونا أجيب صلى وسلم من حسن دي محمد وأعوذ بفاهم بنا سبحانك ومحتمسون سلام محمد سيدنا وحمد آمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sëñ Xaadim laaj boobu nga laaj day laaj bu critique bu difficile ci tontu gi tarx bi laaj ko mën a yomb lool waaye tontu la jëla jafe ndax jamono tax ndax faw ñu seet jëbbulu lu koy waral kiy jëbbulu lu muy jëriñ ki jëbbalu lu tax mu jëbbalu maanaam Sëñ Tuubaa la waxoon wa ba'dahu yasluku in raamal wusul ala yaday man lam yuday al usul ku ya xam ne koo xam ne dangaa bëgg a jóg bokk ca mag ña dund mag ña buñ ne la diiwaanu aarifina billahi nga mën koo waat ci alxuraan man koo waat ci sawara mën a waat ne dëgg diiwaan am na doo ci yam sax waaye nga bokk ca ni ko Cheikh ni waxee doo ci yam sax waaye nga xam ne gaaya dafa ne loola moom jëbbalu lu aada amu ci njëriñ moom li may wax naan jëbbalu aada gi mooy dafa am koo mos a laaj ne ma man de damaa nekk ci ab sëriñ boo xam ne sëriñ bëri moom maanaa léegi soxna ya daa bari lool nangam ak nangam wax ci ay mbir te man de ba ma xamee ba tey maa ngi ci nangam ma ne ko loolu daal la ma ci kii mooy yow ci ngay siyaare foofe xam ne foofe nga nekkoon fa nga nekk suñ boobee nga ne fa ba ne léegi nga ne fa nag te wuuti ku la dimbale ci sa wàllu ruu loolu la ma ci jublu mooy nosu suñ bi wala tut naa nosu Cheikh Moustapha gi te du nosu suñ bi li ma ci xam lay wax de nosu Cheikh Moustapha gi nga xam ne moom la nos ginnaaw suñ bi ndax Sëñ Tuubaa ci kanamam am na kàngam yoo xam ne ba ñu làqoo Sëñ Tuubaa daa jël dongee jox leen ñeen daa wax naan ku fi jóge ka gën a jub ci kër ga na mbooloo ma ànd ak moom loolu mag ñi wax nañ ko nga xamante ne ko moom cheikhu bi nga xam ne dañ caa bëgg jëbbulu ngir am connexion boobu moom day doon cheikhu bi nga xam ne moom la suufe ngay xam bu dee aada nag mos naa dem ci bërëb sàngam fekk fa góor goo xam ne fekk gaa yi ñoom dañuy fanaane xawaare muy weeru koor ñuy fanaane xawaare ba njël jot ba na dugg dikk jot suñ ba dem fatu ji ma xëy fa gis fa góor goo xam ne ma nga laxasaayu bi jaaw di bale kër ga ñëpp yi nelaw góor ga sax dama xam ne su ma xëyee di jàpp noonu gis ko muy bale kër gi damay jaaxle ba sax musum ma ko nuyu ndax maa ngi koy jàngat for rek ba fàtte ko nuyu moom xam naa ne jombul dama fa fekk xaw moom ma fekk ci foofa fàtte naa ko ba mu ñëwee ma laaj ko sama baay ma ko mu ne ko man da koy nekk loola la xew mu daal ma ne ko kooku ku muy liggéeyal sama baay keroog ak na waaw su tonton la mu wax daal di ne ma xanaa aada lay def waaye moom démb je nekkatu ko daal képp koo xam ne nag danga bëgg maanaam sóobu yaquduhu bil ilmi wala ibada kama yurabbihi bi tarkil aada xam ne nag ka lay mën a génn ci sa aada yi bakkan xam ne al idxaal wal ixraaj la nga aada woon kooka sañ la caa génne ngir xam-xam boobu cee xam-xam bu nga xam ci ne kat nangam gii nga baaxoo sa bakkan nga ci xususu nafsi joojee ci ru bakkan booba suuran koy wax mu génne la ci
jox la ay awraat yoo xam ne dana la mën a sóob wax dëgg yàlla yeneen kër yi nga xam ne duñu ci nekk wuyewuñu borom Tuubaa jamono jii nu toll ñoo ëpp yëg-yëg fopp de mbooloo mi muy tuddoo Sëriñ Tuubaa ñooña boo fa demee dañ lay jox ay tur ngay jëfandikoo yëg dara tur ya nag moo xam ay talsam la di la saraar di jaxasu ki jinne lu mën di doon waaye daal la ci am solo mooy loolu moom da ngay yëg dara ma ne na gaa yi lu mën di am ko mar ci sum pooti di ko naan nga naan ko bu naan pooti mi maanaam bu dee nit bu la amul jotu saaga la wala dóor la moom du la wuyu waaw loolu maanaam lii nga xam ne moom la ñuy doxee léegi daal moom wax dëgg yàlla man may xam ne gisoon naa mag ña nag wax dëgg yàlla déggoon naa mag ña toogoon naag jeexete mag ña ñuy wax di ma nekk di démb yoon wi bokkut ak yoon wi dara léegi lii moom li ñuy dund moom maanaam noonu ñoo ko créé maanaam ab mythe la ustóora la boo xam ne conscience collective bi mooy dox ba tabax ko loolu bidaa dëgg-dëgg boo seetee bidaa dëgg damay xam ne bidaa li tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa ko moytulu bidaa yi buñ demee for ba doon am néeg tëj waa ji ci ca biir waa ji duutu gis biti yaakaar ne lam nekk ay dëgg te fekk ne dara for mën na caa bañ a nekk dëgg wala jópp ca lam nekk du dëgg bidaa yi nag a bari lool ci suñu yoon wi ba fàtte loo ñu démb daal mooy la ma ña nekkoon wala sikulahi akbar wala sikulahi akbar fukk man sa'alani fali jawaab xabla wala tuyadilu alkitab sikar tur yàlla suñu ma la njub ci irwa wàllum doon ndaa tarbiya jàng alxuraan jàng xasida sikar tur yàlla ak liggéeyloo ñaq jox sëñ ba jox ko nit yàlla yi jox ko waa lislaam jox ko sax ba ab yéefar boo xam ne sax dañ ko koy jox ngir mu xam ne lislaam a ngi nii dimbalante nangam loola daal moom lañ xam waaye nag aada yi moom nit mën na cee bokk de koo xam ne moom yow nit ordinaire nga mën ngaa bokk ci aada yi waaye koo xam ne dangaa bëgg a génn ci ordinaire googee doon original dëgg waaw loolu daal moom nit a ngokk logique bu leer nañ ñi la koo xamante ne adduna rek nga ne jàkk yemal ci aada yi koo xam ne alaxira rek nga ne jàkk demal ci démb asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu am na lu sëñ bi waxaa ne bu dee aada waa jooju nekk ci aada moom it kon kooku kon moom ndawaa aada nekk rek ci lay nekkee ndawaa aada warlul ci seen diggante ñoom loola lay warlul ca diggante mag kam nekkal ca aada waaw loola moom maanaam léegi règlement intérieur lu ne ña ko bokk ñoo koy xam ñoo koy tëral na suñ laa doo xam ne xaw mun ñooñee muy gaaye ñoom it seen règlement intérieur ñoo koy xam ñoo koy doxee yàlla ñu suñu borom gindi yàlla ñu suñu borom gindi ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ok si xaalim ma sopp ci tontu lii maanaam nag li may wax lépp nag taxut ma wax ne xam naa ci dara damay nekk la rek dama toogoon ci ca mag ñi rek ñu wax may dégg ma dem keer jàng ko jàng loola jàng xam-xam ba ci usul diin xës mu accès de wër falsafa di dem siyaare foofu di dem di siyaare Cheikh Ahmad Badawi magal ga dama ko daa magali Seydou dama ko daa magali dama daa dem ci Imamul Busiri dama daa dem ci Cheikh Abbas Mursi dama daa siyaare gaa yu baax yi foo lu baax nekk ma dem siyaare ji ko loolu de moom rek la nga xam ne nag ku yàgg ci njaw xaw ma di njaw noonu ci waxee loola mën naa tax may wax ne dama caa xam dara fekk ne xaw ma ci dara sax dara waaye ñooñu dañ maa neex rek neex rek maa yegoogee Seydina Anas doon wax maa yega rek
dama ànd ak ñoom di ànd ak ñoom ba ñuy suub ma rek muy sibqatallahi wa man ahsanu minallahi sibqa wa nahnu lahu aabidun. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.